بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من بعث لأتمم مكارم الأخلاق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk yi baax yi faral di ñu topp waxtu wu nekk ci seen chaîne la message TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne la message TV rawatina seen jotaay yu am solo yi ngeen di faral di ànd ak seen soppe seen xarit al oustaz Mouhamadul Moustapha Kane. mbokk yi ñu nuyu ñëpp nag moo xam ñi ñuy faral di topp ci biir réew mi wala ñi nga xam dinañ faral di topp waxtaani ci biti réew ñoo àndaat ak yéen ci seen jotaayu daara tey nag ñu bëggoon ñëw ci yi nga xam ni moom moo aju ci laab ndax mbokk yi bu ñu fàtte ni borom bi subhaanahu wa taala nit daf ko war a jaamu te doomu aadama mënta jaamu yàlla lu dul ni daf ko teg ci laab mu mel ni moom laab googu nag sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci lu bari wax na ci julli ni la salaata li man laa wudu ala boo jullee te jàppoo amoo julli ñu gis ni borom bi subhaanahu wa taala sax même yow mi nga xam ni danga koy tàllal say loxo di ko ñaan yàlla ñaan ga mu gën a gaaw a nangu mooy ki mu yëg ni laab moo ngi ci moom te dama boo gisee jamono bi ñu toll dafa mel ni ñu bari ci ñun nag farataalatuñ laab am na ñu nga xam ni tey bi ñu juddoo ba fi ñu toll da ngay yëg ni waxtu wu nekk ñuy laal sobe di am sobe te sobe soosu noonu dañuy am problème mu xam naka lañ koy dindee pour mën a laab mbokk yi tey laab nag dafa am yu bari am ay pàcc yu bari waaye tey rek ñu jël laab bi nga xam ni dafay kole ak julli su ñu nee laab bi kole ak julli foofu dañ fiy dégg ni kon ndekete bala ngaa jug jëm ci sa borom pour jaamu ko il faut que nga laab mais laab googu noonu tam dafa am 6 yoo nga xam ne ñoo composé julli pour su fekkee ni danga jug jëm ci il faut que nga xam benn bu ci nekk naka nga koy mën a saytoo pour julli gi mën a wér loolu tax ñuy jàngale ni nag at tahaara xismaan dafa am lu ñu tudde tahaaratul xadas ak lu ñu tudde tahaaratul xadas te mooy yow mi jug pour julli il faut que nga xàmmee ñaari xeeti laab yi nga xam ni benn bu ci nekk dafa composé wu ci 3 mooy li ñuy tudde taharatul xadas te mooy laab ci toj ak li ñuy tudde taharatul xabas te mooy laab ci sobe te boo ko xàmmeewul mënoo julli gu wér mbokki taharatul xadas mooy mooy laab ci toj ñu ne yow mi jug pour julli il faut que nga xàmmee laab ci toj nga xam ne dafa composé wu ci 3 bi ci njëkk mooy ban mooy al wudu mooy mbokk yi soo jógee pour jaamu yàlla il faut que nga xam yow
sa ñàkk a laab jàpp moo ko waral te mooy jàpp. ku bëgg a jaamu yàlla il faut nga jàpp boobu nag lu tax ñu andil la ko ndax dafa fekki ni tey am na yu bari yoo nga xam ni dafa jóge ci yow ba tax setato. benn ki bëgg a jaamu yàlla te fekk dafa ngelawal il faut que mu jàpp. ki bëgg a jaamu yàlla te fekk dafa dem ci toilette bi tuur ndox ngeen baal ma saw il faut que mu jàpp waat. ki bëgg a jaamu yàlla te fekk na dafa dem ci toilette bi def contraire saw il faut que mu jàpp. ki nga xam ni tam aussi daf doon nelaw yoo nga xam ni xamatul kii dugg ak kii génn dañ koy jàppuloo il faut que mu laab. ki nga xam ni tam aussi jàpp woon na ba pare te dafa nekk di dute xamatul ndax njàppam toj na wala tojul kooku tamit il faut que mu laab. ki bokkoon ci diine islaam ba ci yàgg mu murtat génn ci diine dem ba ci yàgg mu duggaat ci diine kooku tamit diggante boobu li muy gàtt-gàtt il faut que mu laab te mooy il faut que mu jàpp. kon dañuy gis ni kon ci laabu toj boobu mënta ñàkk soo bëggee julli il faut que nga jàpp. deuxième bi mooy ban mbokk yi mooy li ñuy tudde al ghuslu te mooy sangu farata. mbokk yi bari na ñoo nga xam ni waxtu wu nekk dañuy bëgg a jug jëm ci yàlla te fekk na duñu amee sax toj bu ndaw ndax bu ñu nee toj bu ndaw mooy bépp toj boo nga xam ni jàpp mën na ko saafara moom laa la tuddal léegi. mais am na toj bu mag mooy toj boo nga xam ni jàpp du ko régler mais sangu farata moo koy régler. boobu mën nañ ci tudd yu bari mën nañ ci tudd tey ki nga xam ni dafa sëy ak soxnaam wala mu ànd ak jëkkëram suñu paree kooko jug jàpp du mooy tax ñu mën a jaamu yàlla mais il faut que ñu sangu farata. bi jës tamit mooy jigéen bi nga xam ni daf doon gis règle ba règle am arrêté kooku jàpp du tax mu mën jaamuwaat yàlla mais il faut que mu sangu farata. bi jës tamit mooy jigéen bi am doom ba deretam jeex su bëggee delluwaat ci jaamu yàlla il faut que mu sangu farata ndax jóge na ci toj bu ndaw dafa amee toj bu mag. bi jës tamit mooy ki gént man di yom wàcc ci moom kooku tamit su yeewoo il faut que mu sangu farata pour mën a delluwaat ci ay jaamu yàlla. ki duggul woon ci diine islaam jikki saa ba ci yàgg mu tuub balaa mën a continuer ay jaamu yàlla il faut que tamit aussi mu sangu farata. mbokk yi bi ci tamit mooy xataa même ba ci ki faatu sax da ngay gis ni il faut que ñu sangu ko waaye sangu ko farata ndax waajal ko jébbal ko boroomam. mbokk yi kon laabu toj boobu am na jàpp soo ko waree def nga def ko war a man jaamu yàlla am na sangu farata ak yi koy waral yépp mooy tax nga mën a jaamu yàlla. mu des bu ñetteel bi mooy ban mooy li ñu tudde tiim. mbokk yi tiim tamit dafa bokk ci laabu toj ndax am na fooy tollu doo mën a jàpp tiim rekk ngay man def. ki nga xam ni julli jot na amul ndox mu jàppoo du ni damay toog ba am ndox soog a jàpp jaamu yàlla déedéet tiimal nga julli. ki nga xam ni ndox bi am na waaye amee na feebar boo nga xam ni feebar bi mayu ko mu jàpp may nañ ko mu tiim. yooyu yépp yu bari la yoo nga xam ni bu ci nekk dafay taxaw ci sa kanam pour boo bëggee jaamu yàlla
kon jàngal naa la ni la laab ci toj ñett ko composé mooy benn nga jàpp wala nga tiim wala nga sangu farata bu ñaareel bi mooy ban ci laab mooy li ñu tuddee taharatul xabath te mooy laab ci toj waaye moom laab ci toj boobu tamit pour sa jaamu yàlla mat ginnaaw bi nga xamee ni jàpp bi def nga ko sangu farata bi def nga ko wala tiim bi def nga ko ñett yi taxawaat nag bala ngaa mën a jug pour kàbbar julli mooy il faut que ñett taxawaat bi ci njëkk mooy lan mooy yére bi nga war a sol pour war a jaamu yàlla il faut que yére boobu nag set mbokk yi yére bu am sobe kenn mënu ko jullee moo xam yére bi am saw daf ci dem moo xam yére bi deretu wasin daf ci taq moo xam yére bi mandi yu daf ci wàcc yére boobu tànk setaloo ko mënoo caa jaamu yàlla looloo tax ñuy gis ni yére bi nga xam ni danga ko war a jullee waroo ko fanaano ndax mën nga gént sobe wàcc ci te doo ko yëg mu dem ba wow te doo ko yëg su boobaa sobe la te sobe soosu boo ko julliwaalee mën na yàq sa julli ñu profité sax wax ni yére bi nga xam ni sobe daf ci sotteeku te yaa ngi gis fi sobe si dal su boobaa jëlul ngay fóot yére ba yépp nan ngay def jëlal ndox bu sell nga téye fi sobe si dem nga xaj ko wala xay ko loolu ci wolofu Saalum dinañ ko xam te mooy nga téye rekk fi am sobe ci yére bi raxas ko ba mu set sobe soo sa dem muy benn léegi nag su fekkee ni sobe si dafa tis ci sa yére dafa tis te xamoo fi mu tis ñu ni su boobaa jëlaatal ndox nga wis fi nga jàpp ni fa la tis kon jëru ngay raxas yére bi yépp mais jëlal ndox nag nga wis fi mu dem bu fekkee nag yére bi sobe daf cee dem te sobe si nag xamoo ci ban palaas la nekk kon su boobaa doo ko xaj di raxas benn palaas bi doo ko wis su boobaa nan ngay def bu boobaa yére ba yépp nag moom ngay raxas bi ci tamit mooy su fekkee ni yére bi sobe si dem na ci mais daf ci tas su boobaa tamit soo koy dindi da ngay jël yére bi yépp tamit aussi nga raxas ko kon yooyu ay sew-sew la yu ñu war a bàyyi xel kon wax naa la ci laab ci sobe bi ci njëkk mooy mënoo julli te yére bi ngay sol pour julli yére ba setul moo tax baatu wa thiyaabaka fa tahhir bi suñu borom di tudd ci alquran ndax kon yére dafa essentiel ci jaamu yàlla gi nga war a jaamoo yàlla ndax looy sol la di ko summi moo taxoon nga gis borom bi subhanahu wa taala doon wax yonent yàlla Muusa naan ko faxlaa na alayka ndax innaka bil waadil muqaddasi tuwa yonent yàlla Muusa dàll yi mu soloon dàll bi dafa laabul te am na bërëb boo nga xam ni ku fa bëgg a dugg il faut que li nga sol mu laab mbokk yi bu ñaareel bi ci laab ci sobe mooy ban mooy ginnaaw bi sa yére setee mooy il faut que sa yaram nga setal ko setal yaram bi ci boo waree sangu nga sangu setal ko ci boo waree sangu farata nga sangu farata waaye setal ko ci boo waree jàpp tamit nga jàpp moo tax ci setal yaram boobu nag ci yow mi jub jëm ci yàlla am na ci set goo nga xam ne laajul yaram wi yépp nga di ko setal te mooy su fekkee ni amewoo foo waroo sangoo farata te sa yaram taqul su boobaa jarul yaram bi yépp nga di ko raxas mooy boo jàppoo rek mu baax waaye nag am na foo nga xam ni wax naa la ni jàpp du fa doy
mooy il faut que nga sangu te mooy su fekkee ni yaram bi dafa ànd ak sobe wala sax mu tilim kon boobu tamit bàyyi ko xel ci laab ci toj mbokk bi ñetteel bi mooy ban mooy place bi ngay jullee il faut que bu set kon na sa yaram bi set na yére bi set waaye basan gi nga bëgg a taxaw pour kabbar jaamu yàlla bu fekkee ni moom basan gi setul soo jullee julli gi du wér même xataa sax ju'ilat lil ard masjidan wa tahura yonent bi nee na suuf yàlla ma ko defal fépp a set moo tax nit fu ko julli fekk mën na julli ci suuf waaye mu leer ko ni ko bërëb bi mu war a jullee set na da ngay gis ñoo nga xam ne dañu war a julli ñëw rekk fekk tapi wala ay karo ñu kàbbar julli te leeru leen ndax ndox ba ñu ko fabeeree ndox ba set na wala ndox ba laab na mbokk yi kon yooyu mat nay settantal am na ci ñun ñoo nga xam ni basan jullikaay bi ñuy jullee saa bu ñu jullee rekk foofa lañ koy bàyyi duñu sàmmonte ak set ga ndax xale yi taqal nañ ko duñu sàmmonte ak set ga est-ce que xale toogu ci tuur ci ndox duñu sàmmonte ak set ga est-ce que nit jóggiwu ci ak tànkam bàyyi ca sobe te yooyu yépp mbokk yi dafa nekk yoo nga xam ni nit ki war na di ci bàyyi xel waxtu wu nekk kon li ñu leen andi loon ci waxtaanu tey bi mooy set goo nga xam ni dafa composé wu ci 6 parties te mooy laab ci toj ak laab ci sobe nga xam ni benn bu ci nekk il faut que nga xam ko te mooy wax naa leen ni la laab ci toj ñett la mooy il faut que nga jàpp wala nga tiim wala nga sangu farata ma wax la ni la laab ci sobe tamit ñett la il faut que nga sa yére set sa yaram set place bi ngay jullee set incha allah ci waxtaan bii di ñëw nag ñu faram fàcceel leen toppalaat leen jàpp bu wér nuñ koy defee sangu farata bu wér nuñ koy defee tiim bu wér niñ koy defee ci àndoon ak yéen ci waxtaan bi di seen soppi seen xarit al ustaaz Mouhamadul Moustapha ñu jox leen dig daje incha allah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu